mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. baax seen kilifa yi bopp yi nga xamante nii fépp fuñ nekk ñu fekk leen fi ñi sant Mbàkke. nee ko ñoo ngi siyaare Serigne Mor Talla Fall bu baax. sëriñ bi nee na mu ngi siyaare Cheikh Mor Talla Fall bu baax a baax. moom mi nga xamee ni mooy jëwriñu Serigne Abdoulaye Fall Ndar. ak i rakkam yëpp. tàmbalee ko ci soxna Mbène Ablaye ak i rakkam yëpp. tàmbalee ko ci sëriñ maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy caatum sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. tekki sëriñ Modou Mamoun Fall. tekki sëriñ Modou Anta. sëriñ bi nee na noonu ma ko waxee nag. teewut xam na ki mu war a jiital. waaye nag. wax mooy demee noonu léeg-léeg. sëriñ bi nee na. mu ngi siyaare sëriñ Aliou Mbacke mee toog. doomi sëriñ Abdourahmane moom maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. di siyaare sëriñ Jiili Mbacke. moom sëriñ Abdou del bi. di wólla réew sëriñ bi. di mbokkum sëriñ bi. di léppam. di siyaare sëriñ Abdoulaat mi. moom sëriñ Amidou Mbacke. moom sëriñ Modou Mamoun Mbacke. sëriñ bi mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. di leen sant bu baax a baax. gis nañ seen taxawaay yi ngeen taxaw. sëñ bi mu ngi leen di sant yéen ñëpp ñim lim di siyaare bu baax tamit nag. sëriñ Modou Lumbel Ka mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Moussa Ka. ndax sëriñ Moussa Ka murid yëpp xam nañ ko ci yoon wi. ndax liggéeyu sëriñ Touba li ci ëpp moom moo ko tasaare ba ñëpp man cee jot. kooku nag buñ tuddee kilifa yi moom lañ ci war a teg léeg-léegi xel dafa am fu muy toll
loolu moo tax waaye sëriñ bi nee na fii sa kër ndax koor gu nekk dana fi ñëw siyaare sëriñ bi saafonte ak moom sëriñ bi nee na mu ngi gërëm ndongo yi bu baax a baax ndax ndongo yi kat lépp lu am ci ñooma ndax ñoom dañuy déglu ndigal te di ko jëfe ndax ndigal lu metti metti boo ca sooboo moog lëndëm muk fajar ñooyam loo gën a dox day gën a leer ñàkk koo def nag mooy ñàkk a jëfe ndigal mu ngi mel ne lëndëmuk timis loo ci gën a soobu muy gën a lëndëm kon yal nañu yàlla musal ci loolu sëriñ bi mu ngi leen di xamal ni liggéey bii sëriñ bi moo ko santaane te it bëgg na ci ak sell lool te yéen a ngi koy def te sëriñ bi xamle na ne li ci sa borom façon te ba dénk ko xaadim rasulullahi xaadim rasulullahi digal ko maam Cheikh Ibrahima Fall yool boobee ak jëfe ndigal loolee yàlla na ko sama borom defal bañ tàmbalee fa mu tàmbalee ba fii mu toll képp koo xam ne mas nga ko yor di ko def ngërëm loolee yal na egsi ci yow sëriñ bi nee na soxna maam Daba Bousso mooy magi soxna Musli Silla moom it sëriñ bi nee na mu ngi koy siyaar bu baax di rafetlu ab taxawaayam di xamle ne moom it ci kër gi la bokk ndax rakam mu ngi ci biir xamante nañu ak moom bu yàgg ba ñuy liggéey kër Cheikh Abdou Lahad ga kon moom wëllëre la na ko sama borom musal te dolli ko xéewal sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne teew nga fi yërmande sama borom yal na wàcc ci yow xéewali sama borom yi yal na wàcc ci yow ndax weeru koor kat day weeru jaamu yàlla ñun nag li nga xam ne moo ci doon sunu ndigal mooy ndigal la nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ca la nekkoon loolu ñun mooy suñu ndigal loolee nag képp koo xam ne ànd nga ko ak ñun bëgg nañ la sopp nañ la ñaanal nañ la sama borom defal la ay xéewal akuk wér ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax a baax di siyaare Serigne Amdi Faalum Serif Assane ak mbooleem ay rakkam yépp sëriñ bi mu ngi ñaan sama borom yàggal leen fi te dëppale leen ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag loolu la sëriñ bi waxoon nan nañ ko def jottali ko ndax sëriñ bi nee na dafa am seeni rak yu fi ñëw ku mel ne sëriñ Moodu Maamun Fall mii andi na fi ab liggéeyam liggéey boo xam ne bu rafet la boo xam ne képp koo xam ne gis nga ko da nga xam ne kii am na pasteef am na bëgg ci sëriñ Abdoulaye Fall Ndar am na yéene tamit ci sëriñ Abdoulaye Fall Ndar waaye nag sëriñ bi sa bopp ngay jëfal ndax di tibb si seex kenn ku ne xam na ni moom moo lay jëriñ kon nag jëfam moom noonu yi la demee sëriñ maam Cheikh Fall mii moom it sëriñ bi nee na sa jëf rafet na lool ndax indi na fi lu tolloog 2 millions ak 2 fukki junni loolu lii jëf ju kawe la na leen wóor ne maam Cheikh Ibrahima Fall day li tàmbalee ci dërëm ba ci junni la mu waxoon ne la waxoon ne képp koo xam ne def nga ko ci ndogu sa borom am na lum la ci dencal lu kawe loo xam ne di nga ko gis bu ëllëgee kon ñu ngi ñaan sa borom taxawu leen taxawunu defal leen ay xéewal yu bari lépp loo xam ne indi nañu ko fi bu benee ne yal nañ man lu ko ëpp Serigne Modou Fall mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mor Talla Fall jëfam gis nañ ko fi ak i rakkam yépp
ak Baye Jili ñoom moo indi gileem googu ci biti boo gisee nag ñu koy wax ci biir mbooloo mi lu baax kenn du ko xumtoo ñu ko war a yëg ñëpp nañu ko yëg ndax sëriñ moo demit daa waxoon ne jëf ju baax soo ko weeree képp koo xam ne ab xolam set na ca dana ca am lu toll ne la nga ca am loolu moo tax sëriñ bi képp ku fi indi sa taraanga mu wax ko loolu moo tax képp koo xam ne indi nga fi sa taraanga sëriñ bi wax ko sëriñ bi wax na ci làmmiñam ni képp koo xam ne jëfu nga ngay mag di ndaw di góor di jigéen ak nu mën a toll mu ngi ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall mu fulal la ko tam may la ak wér tam barkeel sa jëmm ci dooley Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la Serigne bi waxoon ni nañ ko jot li bu ko defee ñëpp yëg ko kon jërë ngeen jëf. Serigne bi mu ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy waa presse bi journaliste yeeg jàngkat yeeg ñëpp ndax fu ñu tàmbalee liggéey bi di ngeen ko ànd ak ñun di jël di ko yóbbu di ko tasaare te loolu ci liggéey bi la bokk. waa jant bi FM jant bi TV ak Mourad TV bu sëñ Cheikh Ndigal ak bu sëñ Cheikh Aliou Mbacke ñoom ñoo fi teew ak rajo Sud FM moom it moom ci kër gi la bokk ndax ñëwoon na daa ñëwaat jërë ngeen jëf. sëriñ bi def ni jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax mu ngi leen di beral ak sant bu baax a baax góor yàlla yi nga xam ne ñoo turu yàlla wi sëriñ baa ngi leen di beral ak cant bu baax a baax. di xam ne tamit Serigne Ablaye moom Serigne Abdou Khadir Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar jëfam egsi na Serigne bi mu ngi ciy bég bu baax ni mu ko waxee rek ni ko sëñ Fall lu waxee lépp loo xamante ni waaye def na ko ci sa bopp nga ko defal sëñ Ablaye nag ñemewut bor daa am pay ki nga xamante ni nag ñemewut bor am pay képp ku ko jëfal mu fay la kon nañ ko waxee woon rek comme ña nga xam ne ñoo foxoon ñëw ñoom lay faj seen aajo waxandoo naa ko ci bokk ci deret ji kon nañ ñeme bu baax te gëm ne sëñ Ablaye Fall Ndar lu munut amut nañ koy wax bu baax a baax seen waajur woo baax wa ndax 75 am na ñoo xam ne 77 lañ judd te luñ ko woo mu wuyu leen kon nañ koy xam bu baax a baax seen waajur bu baax ba kenn du moom ndax lii kat dafa amoon ñu ne du dem sëñ Talla attanu ko bu demee ba attan ko nag bay sémbaat leneen ak leneen kon sëñ Ablaye Fall Ndar la nañuy joobee sëñ Ablaye Fall Ndar baax kenn du sëñ Ablaye Fall Ndar jërë ngeen jëf. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.